salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu mbokki julli li mbokki taalibe yi ñu ngi leen di nuyu di leen ziar di ñaan sunu borom di ñu defal jàmm fu ñu mën a nekk. sunu xikma bi nag tey day wax ne ifraxu fi sumtin waqdu hawaijakum fi sumtin fa innana naishu fi mujtamain yuxsadul aslau ala xajbayhi. xikma bu xoromu nag mbokk yi tey la indi. nee na bu ngeen di kontaan na ngeen ko def ci noppi bu leen koy siiwal ak yaatal faj leen seeni soxla waaye def ko ci noppi maanaam daal xaw a nëbbut ndax ñoo ngi dund ci société boo xam ne nit ñi seen ñàkk yéene gu rafet ak seen iñaan àgg na ci ku demoon ba leel amul karaw dara sax ñu iñaane ko karaw gi yéenam loolu nag boo doon xool maanaam ci wolof mooy rek nit ñi xeebatuñ dara maanaam lu tuut rek bu ko nit xasee yor ñu teg ci seen bët ak seen kàddu te bët ak kàddu nag dafa di loo xam ne lislaam ci boppam dafa digle ne nañ koy moytu jàngale na ay ne nañ koy muslu joxe na ci ay xisas yu wane ni lu am la yu bari daal yoo xam ne firndeel na ne mën naa yàqal doomu aadama boroom xikma bi nag ne la looy def rek nañ ko def ci suuf ndànk dara jëru siiwal daal ndax gaa yi àgg nañ ci iñaan xeebuñu ki nga xam ne moom ndeysaan ñëpp am nañ kawari bopp moom amul sax kawaru bopp ay yéen kese la am sax nee na danañ ko iñaane karaw yi yéenam yooye noonu kon daal loolu la xikma bi di jàngale tey di jikko ju am lool ci jamono mu di iñaane ko am dara mën naa am sax ki ngay iñaane de wax dëgg yàlla boo xooloon ci beneen jaanib rek danga ko ëpp la waaye benn jaanib bi nga xool mu xaw la cee raw daal xañ na la jàmm tàqale na la ak sa sago nga yaakaar ne rek yow danga war a firfiri téppi ki nga xam ne moo nekk ci dimension wu iñaan bu njëkk bi day daal di taxaw temm ci nu muy def ba am lii ci saasi kut ko kut rek na ko am ki egg ci beneen dimension bi gën a kawe nag day fexe ba def yitte ki ko amoon na ko ñàkk loolu nag mooy yées moom waaw benn iñaan baaxut waaye iñaanub ki ko amoon na ko ñàkk moom mooy yées ndax iñaanub kii lim am lu tax awma ko xaaral ma fexe ba am ko moom mënees na koy tudde sax ñeetaane du jikko juñ gërëm waaye moo tane jéem a defi pexe nag ngir ki ko am ñàkk ko loolu moom mooy ki ñaan gi yées ci àddina yal na ci yàlla musal kum dala gut te iñaan li tax muy jikko bu bon mooy ki koy def da koy wàññi waaye kiñ koy defit da koy wàññi loolu yàlla nañ ci yàlla musal te di ñu dajale ku ñu yéene toujours lu baax ñu ngi sant ñëpp di gërëm di jégglu wasalaamualeykum wa rahmatullah